El Hadji Ousseynou Diouf sama doomu baay d'abord ma koy remercier di remercier jabaram Tandian El Hadji li ñu boole dafa bari trop ndax benn sama fans la d'abord ndax li muy def dafa ma neex dama wax naan bu daan football ma ne leen gis ngeen kii deretu Njuufeen la yore donc ma koy bëggee gëm ko trop jabaram aussi Valérie madame Diouf ma koy remercier bu baax bi ma ko invité ci grand bégué bi yàlla xam na ni le jour samedi vendredi dafa waroon jël volam pour dem football yi waaye daf ma ni mon frère dama annuler sama vol pour le grand bégué parce que tu es la fierté du Sénégal donc mu annuler volam ñëw ci grand bégué bi ma rafetlu ko trop am ci contentement am ci mbégte di ko remercier di remercier aussi jabaram ndax li ñu bokk dafa bari dañoo bokk génération bokk Serigne Touba gi ñu gëm ndax dafa jeex tàkk ci Serigne Touba man it ma gëm Serigne Touba donc mu bàyyi lépp ñëw grand bégué ñëw grand théâtre bi mu nee tëll ñëpp a kontaan donc ma koy remercier bu baax a baax a baax ki ngay invité bëgg ko di ko béggee di xuloo ngir moom man dama El Hadji damay xuloo ngir moom je pense que nuyu nit ci loxo nuyu ko sa xol moo gën a fort ça veut tout dire et que yàlla xam na ni defuma ci sax attention parce que instant boobu maa ngi ci àll boo xam ne àll bu rëy la ci man parce que El Hadji du n'importe qui du fu nekk lay dem donc keroog le fait que mu déplacé wu ñëw grand théâtre dafa rëy trop si man donc ba àndoon naag xaal gi nga xam ne sax yàlla xam na ni xooluma sax loxoom boobu tellement et que j'ai pas l'habitude sax de le saluer man fu ñu gisante rek ni la ñuy nuyontee dañuy tegante dënn parce que tellement dama quoi moom dama gëm li muy def daf ci am talent moom it mu gëm ma daf ma naan pap demal xam nga the king donc loolu ay yàq la amul sens loolu amul sens parce que on s'attend à tout nag nit ku nekk boo nekk ci dara li liggéey xalaatal ne lu bon it mën na ñëw mais xam nga Tandian Sénégal la ñu nekk xam nga Sénégal dafa am yu fi maam yi bàyyi mooy ay affaires yi ay lu rafet xam nga lu rafet la fi maam yi bàyyi te loolu kenn mënu ko fee jëlee mais defante ñaaw wala waxante lu ñaaw amul solo. Donc maa ngi remercier ñëpp daal di remercier ma femme bébé sama staff sama mbokk yi sama xarit yi Ibra Gueye Lamine Ndaw xam nga Alsane Ndaw sama xarit yëpp daal yi nga xamante ni vraiment de loin waa Italie ku mel ni Modou Fall Brescia si rajo wax dëgg yàlla gars yi jàppale nañ ma bu baax a baax sponsor yi xam naa ne bon ci du ma mën a tudd parce que sinon damay dem centre commercial mais sponsor yi ci jàpp yépp maa ngi leen di remercier waaw di leen wax nag suñu programme mooy fin d'année yi duñ fi nekk waaw dañuy dem incha allahu rabi yeggale grand bégué bi war nañ ko def France war nañ ko def Italie parce que ñu ngi jouer Bergamo le 4 ñu ngi defi grand bégué Bergamo en Italie le 4 Paris ñu ngi fay jouer le 31 décembre Madrid le 3 bu ñu fa jógee nag ànd ak sunu sœur muy Mati 3 Pommes dem ba fële ñu naan Dubaï pour def fa grand bégué bi incha allahu rabbi